voilà kon béréb bii lañ denc yonent bi alayhi salaatu wasalaam bën bu njëkk bu dooree bii ngay gis foofu moo tolloog yonent bi alayhi salaatu wasalaam gis nga fa la ñu bind ci Muhammadu Rasulullah ca kaw ñaari bën yi ci topp bu njëkk bi mooy tolloog Abu Bakr xaaral ba ñëw bi ci bu njëkk bi mooy Abu Bakr moo topp ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu nga bind ci kaw Abu Bakr na Siddiq bënu ñaareel ba foofa tolloog Seydina Umar amirul muminin kon ñoom ñëpp ñu ngir ñu ziyaare leen léegi insha allah kon ñetti béréb yaa ngi noonu léegi mën ngeen def ndànk rek ba ñu yegsi ñu nuyu ko voilà kon fii lañ denc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii moo tolloo ak yonent alayhi salaatu wasalaam léegi bu ko defee ngeen nuyu ko assalaam